Cheikh Moustapha santal dayof cante yaa fi gën amul ku lay werante te ka ngaayoo. jërë ngeen jëf mbokk yi ni bàyyi xel ci asiru.net yéen ñi nekk ci bitim réew biir réew mi rawatina ñi nekk ci dëkk bu sell bi di Touba xam ngeen ne jamono ji ñi ngi ci dëkk bu sell bi di Touba rek di waajal li nga xam si ne mooy màggalug Daaru Xuddoos jàpp ko le 18 août 2022 waaye itam nekk ci wàccaayu le grand màggal de Touba moo tax jamono jile ñu déployé suñuy matériel ñëw fi nga xam si ne mooy fii ci bërëb bi ñu nekk bu ngeen gisee mbooloo mi nag xam ne bis bi nga xam si ne daanoon ko amal saa su ne bu màggalug Daaru Xuddoos gi jubsee moom la ñuy amalaat muy mbalem Daaru Xuddoos ñu nemmeek fi mbooloo mu takku lool ay góor ak i jigéen mag ak ndaw lépp ñëpp jëm ci li nga xam si ne mooy bis bile waaye setal dëkk bi ndax ñu ngi ko xamee ci yoonu murit jaamu yàlla xitma ak li nga xam si ne mooy bernde looloo waral tey mu nekk bis bu am solo nga xam si ne mooy doxinu yoonu murit waaye itam wàccaay li nga xam si ne mooy màggalug Serigne Touba waaye màggalug itam Daaru Xuddoos màggalug Serigne Modou Moustapha defoon ci liggéey bu am solo looloo waral tey ñu nemmeek fi mbooloo mu takk bile rek daal di jëm ci li nga xam si ne mooy setal dëkk bi taaral ko ba mu taaru lool balaa li nga xam si ne mooy gan ñi ñëw mbokk yi gis nañ fi tamit waa UCG ñoom di def liggéey bu am solo ci wàllum setal li nga xam si ne mooy Sénégal waaye setal li nga xam si ne mooy dëkk bu sell bi di Touba ñoom tamit yëkkati nañ fi ay kàddu seen yéene yëpp ak seen taxawaay nekk li nga xam si ne mooy dëkk bi gën a taaru ci wàllum set li nga xam si ne na ci wàllum màggaluk Daaru Xuddoos waaye màggaluk gu mag gilee mbokk yi loolu moom comme ñoom dafa nekk suñu métier nga xam ne dañuy liggéey nawet ak noor amul benn période boo xam ne dañu am difficulté suñu liggéey parce que muy taw muy def lépp ñun dañuy bale dañuy collecté ba tax na aussi ñun tàmm nañ ko fii ne ñun ñëpp fi ne bu sooboon tawit agents yi équipé nañ leen ay toile ak lépp loo xam ne jël nañu matuwaay ba nga xam ne aussi dañu mën a liggéey dans de très bonnes conditions loolu moom du am benn jafe-jafe waaw. mel ni wàllu mbalit gis nañ ne bëri na lool ci dëkk bi ba xëy na bërëb yi ñu koy déposé ak yooyu itam léeg-léeg mu indi jafe-jafe ba foo tourné ngay gis mbalit ak yooyu itam ban taxawaay ngeen ci am wala ban jàngat wala ban gis-gis en tant que technicien de surface. waaw li ma ci gis ne mooy Touba dafa am mu toll comme mooy deuxième agglomération du pays mais su ma la xaymaale tey ji dispositif bi UCG teg à part Dakar amul beneen dëkk bu mu ko def ci Sénégal Touba nag day nekk dëkk boo xam ne dañuy wax ne dans tous les secteurs mënoo fay planifier dara muy courant muy ndox loo fi def tey ji bu déwénee mu doon lu tuuti day mel ne defoo dara mais dañ fi teg ci dispositif ay caisse pelu bon yi nga xam ne moo ne ci dëkk bi rek am nañ ci au moins 35 yoo xam ne ñu ngi sur place loolu boo ko doon évaluer en terme de véhicule dina nekk au moins 20 benn tasseuse waaw am nañ fi aussi ay PRN yoo xam ne nii 5 la woon daaw yokkaat nañ ci 4 muy 9 te je sais que chaque année davantage dañ ciy yokkaat Touba di dëkk boo xam ne moom chaque année li nga defoon daanaka da nga koy doublé waat en terme de personnel tam diggante daaw ak ren rek am nañ 100 personnes yoo xam ne recruté nañ ko ñu nekkaat ci dëkk bi te fi ne ñu ngi defaat benn liste boo xam ne bëgg nañ balay màggal gi aussi ñu renforcer waat dispositif bi pour mën a jëlaat en compte liggéey bi ci dëkk bi. Le travail de l'UCG, on n'a pas de période particulière pour l'UCG parce que chaque période, on continue à travailler. Quand il pleut, on continue à collecter, on continue à balayer. Même s'il pleuvait aujourd'hui, les dispositions seraient prises vraiment pour que le travail continue. L'UCG fait un travail continu, il n'y a pas d'arrêt. À chaque période, on a les dispositions particulières pour s'adapter. La ville sainte de Touba, la deuxième agglomération, comme vous l'avez dit tantôt, on voit souvent un problème lié au ramassage ou bien au rassemblement des ordures. En tant que technicien de surface, quelle approche ou bien quelle contribution pouvez-vous faire sur ce sujet? Pour dire vrai, Touba, c'est une ville vraiment qui est difficile à planifier. Et dans tous les secteurs d'activité. Si vous demandez aux services qui s'occupent de l'électricité et de l'eau, c'est la même chose. Mais l'UCG a beaucoup compris, on a même anticipé dans ce sens. On est en train de faire des infrastructures ici au niveau de Kadbalodji. Si ces infrastructures sont terminées, vraiment ce serait un grand bénéfice pour la ville de Touba. L'UCG est prise en compte en dehors de Dakar, dispositif mis ici en termes de caisse polybène, en termes d'argent et en termes de caisse, c'est une disposition particulière. Il n'y en a pas pareil au niveau du Sénégal, en dehors de la capitale du pays. Voilà. Nous sommes à un... de la population, c'est d'abord de balayer devant, de ne pas jeter les ordures par terre, de les mettre dans des sacs. On prendra des dispositions nécessaires, il y aura des camions, on aura un renforcement particulier durant le Magal pour vraiment prendre le Magal en compte. Le Magal, c'est le grand événement de l'année. Et ne vous en faites pas, l'UCG sera au rendez-vous. Merci monsieur. Je vous en prie. asalaamaaleykum mbokki Sénégal kumpa jeex na si lu aju si wàllum information wàllum xibaar ku bëgg xibaar yu leer ubbil asiru.net seen portail d'information Asiru